sëy ba pare. d'accord la ca nekk xam naa ko xel ya du bokk. waaw lan mooy problème bi. nga ne lan mooy problème bi ci loolu. la ilaha illa dondul bokk daal boog la ca nekk. jugé nga doomu jàmbur. jugé nga doomu jàmbur làkk doom jugé doom làkk doom jugé doom. da nga xam li tax ki mu nopp tas. làkk doom jugé doom yow yaa ngi ne sa doom bu mu dem takk ku tas te yow xamoo li tax. ku tas waxuma la ku tas duma ko may duma ko may daal ab caga boo. waaw mais loolu làkk doom yàq doom làkk doom yàq doom yow sa doom a baax mais sa doom mën na am 25 ans sa doom bu góor mën na bañ a xam jigéen te du baax ci jikko du rafet jikko ndax nag may naa la sa baat bu ëpp may ma sama baat. dama ne li gën a divorce lu koy indi. du yéen yéenay maye baat. yéen du yéenay xool nit xemmem ko bëgg nekk ak moom takk ko mu dugg sa kër nga indi tànk bukki mu ñaan la baat dem waa jigéen boobu nga xam ne dafa dund ay injustice su góor ba divorcé sa doom bu góor mënu koo takk yow sa doom bu góor lu ñu leer ne baax na moom mi am 25 ans xamul jigéen ñàkk xam jigéen dafa tax mu baax làkk doom yàq doom yi yan genre mag la lii ban genre mag la jërëjëf ah mais c'est grave làkk doom yàq doom képp ku ci yor sa waxambaane. ñëpp yamuñu bu ko may taga bu dem ba les femmes divorcées gis nga ku leen xeeb. non mais c'est ça ku leen xeeb nga jege ko dama posé benn question. xamul dara bu nekk ndaw la. xamul lenn mën na koo toj loo banque wala mu détourné lekk wala mu mën na koo lekk loo banque. ci dëkk bi nga nekk mën na koo lekk loola. barke borom Tuubaa mën na koo toj loo banque. suy liggéey ci kees mu toj loo ko kees gi ndaxte dina xam loo xam ne te kii xamut loo xam ne mu téye ko yóbbu ko fa defal ko loo xam ne kii day yaakaar ne kii mooy àdduna mën naa toj banque mais père maa ngi ñëw ci yow dimbale ma ñeneen ñi passe bi dimbale ma Nafi defuma ko de une femme divorcée n'est pas un gangster quand même. dama ne ku ci yor sa waxambaane expérience su wéetee moom mën na ko defal loo xam ne di nga ko ñàkk da koy toppi c'est grave maa ngi ñëw ba c'est grave doomu bu góor mayoon na ko da koy wax bu ko